bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yéen mbokk yi waa daara ji gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñëw ci sunu darsub ñeenteel bi incha allah fas yéene jàng tàmbali buntu alkalaamu wa ma yata'allafu minhu mooy buntu bi njëkk gannaaw bi cheikh Mouhamad ibn Malik gannaaw bi mu tàmbalee ay bayit def ko muqaddima ba mu jeex kon nañu ñëw ci buntu boobu mooy buntu bi ci njëkk bala ñu cee dugg nag incha allah dañuy def ab barkeelu ci bismillahi rahmaani rahim ñu arab ko muy tam duggukaay ci fànn gi dëgg incha allah ñu fas yéene koo defee nag niñ ko xame woon rek gàttal ko rek arab bañ mii noon ci njàngum majlis ca nañ ko daa jàngale ci cosaan wax baat bu ci nekk lu mu doon ci jumla bi leeral ko su koy fee doo ko dugg ci bunt bi ñu wax ne bismillahi rahmaani rahim bala ñoo wax bismillahi ab niñ koy i'raabe tey njëkk bàyyi loo xel ci ne suñ seetloo bismillahi niñ koy binde niñ ko baaxee binde baa siin miim lañ bind ku taqaloo baa aku siin aku miim mu taqaloo waaye nañ xam ne cosaan la xarfu jar baa xarfu jar la bu tàbbi ci beneen baat mooy ismu nag buñ ko daa bind dañuy bind alif ak siin ak miim ni ñuy jànge lu mel ne sabbih isma rabbika la'ala soo ne sabbih da nga gis na ak ismu moo fay nekk ismu gi firi tur nga wax ne ismi nangam kon ismu la boo xam ne baa da caa dugg nga xam ne mel na da doon cosaan mooy nga bind baa ak alif ak siin ak miim baa di xarfu jar goo xam ne dafa tàbbi ci beneen baat muy ismi waaye nag suñu seetloo bu ñuy bind alif gi day wadd nga bind baa siin miim lu tax alif gi di wadd ñu ne dañ koy waddal ci bind ngir bari jëfandikoo kasatu isti'maal loolu tax na ñu di ko ñuy asaf alif googu ngir gàttal ndax bismillah fi ñu koy tanaawul day bari nit ki buy dugg ndax bismillah buy génn buy lekk buy naan buy toog buy sol buy joxe yi muy tàmbali yépp da koy faral di jëfandikoo buy bind sax ñaare di bari la muy bind da koy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ñu ne kon bari jëfandikoo tax na ñu asaf alif googu ngir gàttal ko xasfa alif ixtisaaran waaye nag ñu bàyyi xel ne waddal gi ñu waddal alif gi ci ismu googu mooy bu fekkee dafa ànd ak allah bu fekkee dafa dañ ko laafal baatub allah nga ne bismillahi foofu rek la alif gi dañ beneen baat boo ko laafal budul allah ismu day siwaat lu mel ne arab boo wax bismi rabb alif gi day ñëw suñu seetloo iqra bismi rabbika alladi xalaq kooku dañ koy jàng alif gi dañ koy bindaale mooy hamsatu wasl koo xam ne bu ñu jàng day wadd te bu ñu koy bindee dafay nekk boo ci dee tam wax it da nga koy jàngale bu dee taxañ ci wax ji mu wadd kon ñoo xam ne bismi baa siin miim googu ñuy bind mu taqaloo baa gi xarfu jar la bu tàbbi ci beneen baat isma juróom muy ism waaye nañ xam ne alif gi dañ koy dindi ngir gàttal ko ca la ko waral mooy jëfandikoo gu bari moo tax ñu fara gàttale ko noonu waaye dañ dindi gi it bu àndee ak allah kese la doon waaye bu àndee beneen baat alif gi dafay teelu nekkat loolu lañ ko leeral ci wàllu bind gi fànn ko rasmu bi
noonu lañ koy bindee bi nga di i'raab nag dañaan baa xarfu jar la ismu majruur ñu jar ko ci màndargam jar ma mooy kasara gi baa gi mooy xarfu jar ismu di majruur telaaf laahi allah yi nekk mudaaf ilayhi ci moom mudaaf ilayhi nag da def ateem mooy day jar ñu jare ko kasara muy màndargam jar mi ñoo xam ne jar nag ak am na la ñuy wax xafat mook jar benn lañ ñu bokk maana mustalax yi ñoo wute rek delluwaat ci école yi ñu waxoon bu dee xafat mustalax kuufiyiin la bu dee jar mustalax basriyiin ñoo baaxoo wax ñoo koy faral jëfandikoo waaye maanaam benn la moo tax xarfu jaroo da nga ñeen ñaan xarfu jar ñeen ñaan xuruful jar ñeen ñaan xuruful xafat xuruful xafd waaye loolu moom daay delluwaat ci école yi rek su ko defee kon jaar ak mu juróol la te aju ci luñ asaf na ak nattaleem ñaar am na nattale gu matale ak nattale goo xam ne dafa jagoo bu fekkee taqdir am la mooy abtadi u rek bismillah jaara mu juróol joo xam ne dafa aju ci fi'lu buñ fi xasafe taqdir mooy abtadi u nga xam ne abtadi u mooy bismillahi abtadi u su ko defee ne bu dee ci maana xaas mooy fi'lu bañ fay nattale moom day dëppoog la ngay def rek la tax nga wax bismillah bu dee kuy lekk soo ne bismillah kon taqdir mooy akul bu dee kuy bind ba ne bismillah aktubu bu dee kuy dugg soo ne bismillah taqdir fi'lu bañ fay asafe mooy adxulu bu dee kuy naan soo ne bismillah day mel ne dañ fay nattale mooy ashrabu bam jeex kon bismillah baa xarfu jar la ismu majruur te aju ci ñu asaf am nattaleem mooy abtadi u wala boog am nattaleem mooy jëf ja ngay def lu mu ban doon rek ñaari ne li gën a bari mooy fi'l bi da koy mujj taqdir bi day mujj bismillah doo jiital doon ne abtadi u bismillah waaye dañuy jàpp ne da nga ne bismillah abtadi u bismillah akulu bismillah ashrabu lu tax ñu jiital taqdim ismu majruur mi te mujjee fi'l bi ñu ne loolu day dugg ci ak xasr ndax ifaada al xasr bokk na ci njariñu takk mooy jiital maamul mujje amil nga xam ne taqdir moo soo ne bismillahi abtadi'u mooy laa abtadi'u illa bismillah du ma tàmbale ci lenn lu may tur yàlla kon loolu mooy njariñal taqdim jaar mu jor gi maamul mi ca mujje amil bi dem aju ñoo kon bismillah jaar mu juróol la te aju ci luñu asaf ab nattale mooy abtadi'u baa gi mooy xarfu jar ismi mooy majruur alaamatul jar mooy kasra talaaf laahi nekk mudaaf ilay ma xablahu la def ateem mooy dañ koy jar fii dañ koy jar ci kasra ndax ismu far la ca ismu far bu waree jar màndargam jar mi mooy nekk ak kasara lay doon mooy bismillah nga xam lan sababu maanaam mudaaf ak mudaaf ilayhi mooy lan mooy tarkib boo xam ne toggale ñaari baat yoo xam ne da ngaa jël kenn ku njëkk gi askanele ko ka ca des moom ko wala mu jagoo ko su ko defee askanele baatum ñaareel ba bu fekkee maarifa la day daal di tax luñ baat bu njëkk ba nekk maarifa bu fekkee nakira lay day daal di nekk da koy taxsiisal léegi masalan bismillahi ismu gi boo ko bàyyee moom dong day nekk nakira nekk loo am ismun aw tura lay firi ismun kenn moomu ko mën naa nekk ismu fulaan ismu nangam waaye boo ko laafalee laahi nag askanale ko wala nga bootal ko su koy moom léegi day daal di nekk maarifa ñoo xam ne ismullahi moo tax muy wax ñi nga xamee ne boo ne woon kitaabun kese
ab téere rek la waaye boo ne kitaabu tilmis askanale ko tilmis su ko fee léegi dootu danañ xam ne dootu doonati téere yëpp saxel dootu matale téere yëpp masalan boo ne woon finaa un ab ëtti kër goo dem ak foo dem fa nekk ëtt ba fa nekk da ci daal di doon a dugg ràññi ko wut waaye boo ne finaa ul masjidi léegi daal nay ràññiku ñu xam ne ëttub jàkk ja moo tax ngay wax boo ne woon xulaamun as ngóor kenn moom ko te daal nekk am waaye boo ne xulaamu saydin léegi askan ngeen ngi ko askan saydin mooy tax ñee ñëpp ñooy génn mu daal di nekk loolu ràññi ko léegi kon loolu mooy mudaaf ak mudaaf ilayhi loolu la jëriñ su ko defee ismu nekk mudaaf ilayhi mudaaf ci Allah turu yàlla bu màgg bi tur Allah ko nga xam ne alam ci jëmmi suñu borom nekk mudaaf ilayhi majruurun alaamatu jarrihi nekk kasra arrahman day doon naat ci Allah naat nag dañ ko daa waxee ci daara ja naat loo koy xamee nga ne mooy firi mi day jóge kadi wala badi ak yu niroog ñoom noonu lañ ko tënkee waaye ci maanaam mooy naat mooy loo xam day melal la ko jiitu la joxe aw melo ca la ko jiitu mooy naat su fekkee lépp luy teg aw melo rek kooku naat la arrahmaani naat la ci Allah naat nag lu dul ateem day topp manaut ma lu ci arab bu dee naat xaqiqi ci Allah majruur la naat yi arrahmaan day nekk naat majruur ndax manaut ma dafa nekk lu jar arrahim nekk naatu ñaareel moom tamit majruur bil kasra bu ñu xamee ba defe ne ñu xam ne ay anam nag dagan na ci bismillahi arrahmaani rahim soo ne bismillahi arrahmaani rahim naatu yooyu nga xam ne mooy arrahmaan ak arrahim ay anam dagan na ci bu la neexee nga it baax ko nga ne bismillahi arrahmaani rahim bu la neexee nga def li ñuy wax xatm mooy naatu ji nga nasab ko ne bismillahi arrahmaani rahim soba dañ koy nattale muy maf'ul mahmul moo xam ne dañ nekk maf'ul bii ci fi'l la boo xam ne dañ koy asaf benn mën nga faa taqdir amdahu wala nga taqdir fa u'azzimu yu mel noonu taqdir bismillahi amdahu arrahmaani arrahim wala u'azzimu arrahmaani arrahim bu la neexee nga def ko ci yu ñaareel ja nga ne bismillahi rahmaani nekk naa ci Allah arrahim nga xatxu ko def ko maf'ul bihi nga ne bismillahi rahmaani rahima bu la neexee nga xatxu ko ci def ko xabar rafaa ko nga ne bismillahi rahmaanu rahimu taqdir mooy bismillahi huwa arrahmaanu rahim bu la neexee nga ne bismillahi rahmaani bu xatxu bu mujj ba rafaa ko nga ne bismillahi rahmaani arrahimu li ñu nanguwul nag daal mooy nga xatfu bu njëkk ba mooy arrahman ba noppi it baax bu ñaareel bi nga bëgg a wax ne bismillahi rahmaanu daal ne rahimi mu nekk naa ci bu allah la loolu moom duñ ko nangu soo ne arrahmaanu kon rahim lay nekk naa ci arrahmaanu kooku rek nga ne bismillahi rahmaanu rahim waaw kon daal ñaari naat yi suñ àndee ñaar yëpp ba la neexee nga xattoon leen bu la neexee nga it baax leen bu la neexee nga xattu bu mujj bi bu la neexee nga it baax ko bu njëkk bi nga bàyyi ko na meloon yooyu yëpp ay anam la waaye daal li gën a bëri rek ci gën a si mooy bismillahi arrahmani rahim am na sax ñaan arrahman badal la ci Allah waaw kon nañ jàppe ne day alam di ñu ngi ko jàppe aw melo ngir jàppe ko ismu ci turu suñu borom waaye li gën a bëri rek mooy arrahman naat lañ ko jàppe kon loolu i'rab la boo xam ne dañ ko def ci bismillahi rahmaani rahim rek ngir barkeeloo ko su ko defee nag ñaar di àggalee ci dars bi muy alkalaamu wa maa yata'allafu minhu insha allah bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki majlisu saadati tullaab seen mbokku Abdou Lahad Bousso moo leen di nuyu
di leen ziyaare di leen baalu xaq ci julli gi noo ngi leen di baal xaq di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu jéggal kon nag ñu ñëw ci sunu juróomeelu bind war a tàmbalee alkalaamu wa ma yata'allafu minhu kon nag bala ñoo def dara dañ njëkk jàng bayit yi bu àggee ñu doog a ñëw ci firi mi insha allah gannaaw bi ñu nuyoo mbokk yépp nag tàmbalee ko ci Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke di sant bu baax ci leeral yi ak tontu yi alhamdulilah ak Sëriñ Abdul Ahad Daraame ci taxawaay bu rafet bi ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan yàlla fay aw yiw ak mbooleem ñi nekk ci daara ji bayit yi ñuy jàng bismillah kalaamuna lafzun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun summa harfun ilkalim waahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kilmatun biha kalaamun qad yu'am biljarri wattanwiini wannidaa wa al wa musnadin lilismi tamyiizun xasal bitaa facalta wa atat wa yafcali wa nuuni aqbilanna ficlun yanjali siwaahuma alxarfu kahal wa fi walam ficlun mudaaricun yali lam kayasham bismillahi rahmaani rahim mu njëkk ñëw nag ci am baat yoo xam ne da koy leeral ci tàmbali bi yoo xam ne bañ daa jàng daanañ ko def ay tomb sax ca njalbeenu naxwu mooy yiñ war a njëkk a xam ba noppi doog a jàll ca la ca tege muy kalaam ak kalim ak kalimatu ak xawlu loolu lay leeral ci ñaari bayit yu njëkk yi mu ne kalaamu naa sunu kalaam sunu wax ca su ne kalaamu naa bu ko laafale naa mooy nuxaat yi moo ko tax di wax ndax kalaam ci nuxaat yi wuute na ak kalaam ci ahlu luxa ndax bu dee ahlu luxa mooy ñiy toppatoo wàllu luxa la arabiya ak ñeneen ak ñeen sax rek lépp loo xam ne ak diggante dana am ci ñaar ñuy waxante loolu kalaam lay doon ci ñoom junji ak yi ni mel looy wax ba sa morom mën naa dégg loolu kalaam lay doon ci ñoom mu war a taarif nag kalaam ci nuxaat yi mu ne sunu kalaam mooy ci nuxaat yi lafzun mufidun mooy baat bu am njariñ lafzun nag mooy suñ ko waxee mooy kàddu génn ci gémmiñ rek te làmboo ay araf moo xam yu ñuy dégg la lu mel ne nga ne zaydun wala masjidun wala sax dégguñu ko waaye dañ koy nattale lu mel ne damair yi yooyu it lafzu la ñoo xam ne kalaam ci téere yu mujj yi mooy tolloog jumlatul mufida rek dañuy wax al jumlatul mufida nga xam ne ñi jàng naxwu tàmbale ci naxwul waadix dañ xam ne mooy li ñuy njëkk jàng mooy al jumlatul mufida moom la ñu tudde kalaam ci téere yu mag yi rek lan mooy kalaam nag mooy ne kalaam day lafzun mufidun mooy baat yu génne ci gimiñ te am njariñ
mufidun ta am njariñ mooy loo xam ne mënees na caa taxawe ca du ñaaw boo ca taxawee taxaw ga rafet nga xam ne ki lay déglu du xaarat leneen waaye saa soo xamee ne ki lay déglu mi ngi xaarat rek kalaam ndikkagu fa ndax maanaam matagul kon suñ nekk lafzun mufidun baat bu am njariñ luñ jublu ci mufidun mooy loo xam ne maanaam mat na lu mel ne nga ne al masjidu waasi'un wala nga ne ash-shamsu taali'atun soo ne al masjidu waasi'un nga ne al masjidu yam ci ki lay déglu dana la xaar nga wax lu ci loo aju ci masjid soo ne al masjidu foog ki lay déglu dana kon mi ngi xaar maanaam matagut ndax waxagoo ci al masjidu dara soo ne ash-shamsu ki lay déglu dana di xaar nga wax ci ash-shamsu lu ci aju lu mottali maanaam moom soo ne taali'atun nag mu doog a nekk jumla mufida ñu doog koy tudde kalaam ndax su boobaa xibaar nga fenku jant bi kon kalaam fokk mu nekk murakkab loolu nag borom téere bi andiwu ko dafa doyloo mufid ndax wax balaa nekk lu am njariñ fokk mu lu gàtt-gàtt mu toggaloo ci ñaari baat jëm kaw waaye benn baat kese du yor maxnaam du mën a mat balaa maxnaam mat mu yor ñaari baat jëm kaw moo tax mu doyloo mufidun rek ni ñu xamee borom téere bi nag ay waxam ni mu taalifi téere bi bokk na ci lii da ciy feeñ mooy léeg-léeg du andi ay détails am na yoo xam ne boo ko bëggee andi day seet lu làmboo wax joojee rek mu far andi loolu nga xam ne da nga ko ci dégg ci biir wax ci moo feeñ fii su ne lafzun mufidun bu njëkk li nga wax mooy lafzun murakkabun mufidun bil qasdi maqsuud waaye yu yëpp mufidun da koy làmboo ndax mufid bu fokk baat balaa nekk wax balaa mën a am njariñ balaa ma xanaa ma mat day nekk murakkab ca it bu fekkee ko koy wax jublu wata xibaar dara loolu it bu ma xanaa matee mu deesu ko jàppi kalaam ndax ka koy wax jublu ci dara mooy waxi ku yembadi xelam yembadi wala waxi kuy nelaw ak yu mel noonu kon loolu mooy kalaam mooy lafzun mufidun na nekk lu génn ci gimiñ te loo xam ne wax ja mat na mu jax ci misaal nag kastaqim lu mel ne baat istaqim mooy saxal ci jub su boobaa wax jooju làmmoo na ay araf ca max naa mat na ndax am na ku muy waxal mel na it nga ne qaama zaydun wala talaati shamsu kon wax la joo xam ne mat na ca toggaloo na su ko defee loolu la ñuy tudde kalaam borom alfiya nag misaal mi mu tànn andi muy istaqim da cee jublu junjaale ne buñ ne na nekk murakkab mooy na nekk lu toggaloo du ne faaw rek lépp dafa war a feeñ kon mën naa nekk benn baat boo xam ne morom ma mot li maanaam dafa nëbbu doon damir mustatir loolu yi du ko dee nekk kalaam ndax soo ne istaqim benn baat ngay dégg waaye nag nëbbu na faa'il muy anta muy kim jàkkaar lool kon ala kulli xaalim kalaam fokk day nekk lu génn ci gimiñ ba noppi nekk lu am njariñ loo xam ne maanaam mat na lu mel ne istaqim wala idhab wala udxul wala uskut wala iqra ak yu mel noonu saa soo xamee ne dafa nekkul murakkab dafa nekk mufrad kooku de su ko jàppe kalaam lu mel ne zaydun kese wala nga ne almasjidu kese wala nga ne ashamsu kese de su ko jàppe kalaam wala mu sax mën naa nekk ñaari baat jëm kaw waaye nag max naa ma tëggut lu mel ne boo ne woon xolaamu zaydin yem ci
wala nga ne baabul masjidi ñu ne nga yem ci kooku dëgg la murakkab la ñaari baat la waaye nag wax max naa ma tegut kon loolu du nekk kalaam mën naa doon loo xam ne sax ay jumla mufiida la yoo xam ne wax ci boo ko beree ay jumla yu bari yoo xam ne boo ci ber bu nekk jumla mufiida la waaye nag wax ji boo leen boole ñoom ñëpp max naa mi du mat koo itam du nekk kalaam loolaa ngi mel ne ay jumla yoo xam ne danga caa sart dugal ca jumtukaayu sart ba noppi andi wo tontu la su boobaa loolu it lu mu bari bari ca jawaab ji ñëwut mooy lu mottali max naa mi ñëwut su boobaa ko itam dee su ko jàppe kalaam mel na nga ne intalaati shamsu wa futixat abwaabul madarisi ñu naa nga yem ci ko itam wax ji bëri na murakkab la waaye nag nekkagul kalaam ndax da ngaa sart ca waxu ko la ca waaw ba ne woon intalaati shamsu wa futixat abwaabul madarisi ne bu jant bi fenkee ñu naa ñu ubbi bunti école yi ñu naa nga taxaw yem cooju indi wa jawaab su boobaa wax ji du nekk kalaam donte wax ji boo beroon kese talaati shamsu wax ja am na njariñ boo ne woon futixat abwaabul madaarisi ñu xam ne nga jubloo xibaar ubbi bunt yi wax ja am na njariñ waaye bu fekkee da nga caa dugal ko ci sart ca tontu la ñëwut su boobaa kon loo xam ne du nekk kalaam kon daal ci gàttal ñu xam ne kalaam ci nuxaat yi mooy wax ju toggaloo te max naa ma mat mën naa doon ñaari baat kese mën naa doon lu ëpp ñaari baat lu mu ci mën doon rek saa soo xamee ne faida am na ci rek nañ xam ne lu kalaam la loolu ñu moom kon daal ci gàttal ci tënk kalaam ngir ñu xam ko rek moom saa soo bëggee xam kalaam mooy lan wala jumla mufiida mooy lan xool ca faida rek mooy xool ca max naa mat saa soo xamee ne max naa mat na rek foofu kalaam la ak lu ko mën a toggaloo nag nu mën a bindoo waaye wax la yoo xam ne am na ay baat la yu toggaloo ca max naa mat na moo xam ñaari ismu kese la nit ki zaydun qaa'imun wala ismun ak fi'lu nit ki qaama zaydun kalaam la moo xam xarfu dugg na ci moo xam dugg ca kon loolu mooy kalaam mu des kalim ak kalimatu lan mooy kalim nag mu ne wasmun wa fi'lun summa xarfunil kalim nee na wasmun ismun wa fi'lun ak fi'lu summa xarfun topp xarf ñett ñooñu bu ñu àndee alkalimu mooy kalim kon kalim moom mooy bépp wax joo xam ne ñetti baat yi daje na ci ismu ak fi'lu ak xarf fu ñu daje rek kalim la moo xam am na faida maanaam mat na moo xam maanaam matut lu mën a xew rek saa soo xamee ñett loolu daje na kooku waa kalim lañ ko tudde moo xam am na njariñ mel na ngeen ne qad qaama zaydun ndax qad xarf la qaama fi'lu la zaydun ismu la kon wax ji kalim la ca loolu it faida am nañu ndax maanaam mat na wala nga ne in qaama zaydun bu zaydun taxawoon ñu naa wax ji ma tegut kooku du kalaam ndax maanaam ma tegut waaye nag kalim la ndax lañ soxla ci la kalim soxla am na ci mooy ñett in xarfu la qaama xarfu fi'lu la zaydun ism la kon wax la joo xam ne laa moo ne ism ak fi'lu ak xarf saa suñ dajee rek moo xam am na njariñ moo xam amul njariñ kooku mooy kalim waahiduhu bennam moom kalim ay xaaji kalim boo ci jëlee benn kalimatun moo tudd kalima kalima mooy benn ci kalim kalim mooy ismu ak fi'lu ak xarf saa soo ko teqalee def ko mufrad mooy boo ci jibar rek mooy kalimatu kon xarf boo ko beree kalima la fi'lu boo ko beree kalima la ismu boo ko beree kalima la kon
loolu mooy kalima kalima nag suñ ko waxee mooy xawlul mufrad rek jenn wax joo xam ne nekkul murakkab soobaa kalima la baatu kalima nag am na ay ñetti loxo maanaam ñetti wax yi am na ci mënees naa wax kalimatun ni ngay waxe nabiqatun wala labinatun mënees naa wax kilmatun maska suuf kaaf gi yermande xem sidratun mënees naa wax kalmatun yermande xem tamratun yooyu yëpp am na ci kalima kilmatun kalmatun yooyu yëpp baax na ñoo yëpp moo kalima ñoo yem wal qawlu am kon loolu mooy kalima mu ne wal qawlu nag ca mooy wax joo xam ne day tegtale maana donte maanaa ma nag mën naa bañ a mat waaye loo xam ne ni loo yor na am maanaa nga xam ne ba ci doole leneen maanaa mën naa mat loolu mooy xawlu mooy daanaka mën nañu wax luy génn ci làmmiñ rek moo tax ma ne wal xawlu amma matale na am nag cosaan la mooy am na ñu ne mooy am moo gën a matale waaye dañu dindi hamza ga ngir bari jëfandikoo moo tax ñu far dindi ko di wax am bi maanaa am kon wal xawlu am moo gën a matale kon nag dana faral di am ci arab baat yoo xam ne dañuy wàññi araf ngir bari jëfandikoo lu mel ne xayrun moom itam loolu maanaam noonu la mel kon andi na kalaam ak kalim ak kalimatu ak xawlu mu ne xawlu nag moo gën a matale ndax kalaam xawlu la soo ne zaydun qaimun kooku xawlu la kalimatu xawlu la dugg na ci xawlu ndax soo ne xad qaama zaydun wala in qaama zaydun da ci dégg nga soo jëlee benn baat kese ne zaydun léegi nag am na leneen loo xam ne du kalaam du kalim du kalimatu loolu kon xawlu dong lay ma tudd masalan bu ne woon xolaamu zaydin ñu ne wala nga ne baabul masjidi ñu ne waxoo ca dara loolu kenn ku nekk soo ne baabul masjidi yam ca kooku du kalaam ndax max naa matekut ca it du kalim ndax amul xarf amul fi'l ca it du kalimatu ndax ëpp na benn baat kon xawlu la ñu xam ne nag diggante kalaam ak kalim am na ak duggante aku beronte am na foo xam ne dañ fay daje am foo xam ne mën nañ dañ faa teqale ko ndax yëpp wax joo xam ne xarf daje na ca ak ismu ak fi'lu bu ca faida xase ba ànd kooku kalaam la kalim la soo ne qad qaama zaydun kooku ñett yëpp daje na ci ndax fi'lu ak ismu ak xarf kooku kalaam la ci wet ndax faida mat na waaye kalim na it ndax isim ak fi'lu ak xarf daje na ci waaye boo ne woon in qaama zaydun kooku kalim kese la ndax ismu ak fi'lu ak xarf daje na ci waaye nag du kalaam ndax faida amu ci soo andi woon mubtada xabar nga ne zaydun qaimun kooku kalaam la waaye nag du kalim ndax faida am na ci waaye nag la kalim soxla mooy ñetti yëpp daje ci moom nekku ci kon dañuy duggante am na foo xam daje nañ fa ñoom ñaar ñëpp mu ne mooy qad qaama zaydun daje nañ ci ndax kalim lim soxla am na ci ñetti yëpp daje nañ ci ismu fi'l arf kalaam it lim soxla mooy faida mu nekk faida am faida daje na ci moo tax dañ ciy bayro boo ne woon saydun qaayimun kooku kalaam rek la ndax faida am na ci waaye in lim soxla dajewu ci mooy ñetti xeet yëpp kooku kalaam kese la boo ne woon in qaama zaydun kooku kalim moo ber foofu waaye kalaam bokk ci ndax amul faida waaye kalim lam soxla am na ci ca mooy ñetti araf yëpp daje na ci loolu mooy seen wóotale kon loolu wax nañ lan mooy kalaam wax lan mooy kalim
wax lan mooy kalimatu wax lan mooy xawlu xawlu nag kalaam dugg na ci kalim dugg na ci kalimatu ak judul loolu xawlu ba mu waxee ba rappi nag mu ne la wa kalimatun biha kalaamun qad yu am nee na kalimatun kalima moom ñu waxoon ndax waxoon nañu ne am na ñetti màndaxe am na ñetti waxin dañuy wax kalimatun di wax kalimatun di wax kalimatun mu ne wa kalimatun kalima nag ca mooy benn baat xad yu am amaana dee fi jublu biha ci moom kalaamun léeg-léeg nga fekk loo xam ne kalaam mooy xawlun mufiid murakkab mufiid nga xam ne lii boo ko doon wutal tur kalaam ngay wax ndax jumla mufiid la nii léeg-léeg ñu tuddi ko kalimat na loolu day am waaye nag dañ ko tudde nag soo xoolee ñëw na ci alxuraan sunu borom ba muy wax mbirum waajoojee doon mébét naan rabbirji'uuni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu loolu kenn ku nekk xam ne nag kalaam la ndax ay jumla mu fi la yu tajaloo la ca max naa ba mat na waaye sunu borom ne kalla innaha kalimatun huwa qailuha gis nga kon wax jooju ba mu ca del demee da ko tudde kalima ne kalla innaha kalimatun huwa qailuha ca loolu day dellu ca rabbirji'uuni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu wax jooju jëpp la sunu borom boole tudde ko kalima ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne asdaqu kalimatin qaalaha shaa'ir kalimatu labid kalima bi gën a dëgg ci lu ab shaa'ir masa wax mooy baat li labid wax mooy ala kullu shay'in ma xala allah baatilu yëgal ne lépp lu dul yàlla neen la nee na loolu kat gis nga loolu bayit wax jooju kalima waxi labid jooju wax ju mat sëkk la jumla mufiida la ca dañ ko tuddee kalima moo tax mu ne kon léeg-léeg kalimatun xaat yu amaana di ci lu bihaa ci moom kalaam kon ñu jëm ci ñaari bayit yooyu insha allah ba ëllëg ak jàmm ñu andi la ca teg mottali ñu ngi jégalu bu baax a baax di baalu àqu ñëpp insha allah bu ñu xamee ne kalaam ak kalimatu xam ne wax kon daal liñ ciy dégg wax ji lu mu bëri lu génn ñetti baat mooy ism ak fi'l ak xarf léegi nag li nga xam ne ci la loola arabiya diju nga xam ne mooy baat yi lu mu bëri du génn wax yooyu mooy ism ak fi'l ak xarfu insha allah moom la ñuy leeral ci bayt yi ci tege wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh